Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk. te lu mel nii bu ko defee waaye juróom toog day bëgg barke bi te barke bi dafay bëgg mu law moo tax mu ne papa man kat doom kenn du laal lenn lu dul yow boo ko laalee ba noppi kon fa tubaarakallaahu lii mu la ubbee yàlla na doon sa njiglaay lii mu la ubbee yàlla na doon xéewal ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon barke ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon sutura ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon kattan ci yow waaye nag yàlla na doon wér ci yow yàlla na doon gudd fan ci yow ak ñi nga àndal ak sa ndey ju baax kon fa tabaarakallaahu ne ñëpp xéewlu nga xam ne maam Ndiaye ak xewle te maam Ndiaye bu xewlee ñëpp wuy si ko kon yàlla barkeel lépp Issa kàddu gaa ngi noonu. daa am kilifa bi moom mu bëgg a présenté Serigne Modou Khary yàlla baax mi nga xamante ni moo ñëw wàcc alxuraan bi Serigne Modou Khary mi nga xamante ni yàlla baax moom mi nga xamante ni moo ñëw jàng alxuraan bi di kilifa di imam waaye di Serigne. kon doom jii tey moom comme bu say raw nga yëkkati drapeau bi ba ñëpp kon maam Ndiaye sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo taagu ñëpp naw loo kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla nga fekkee njëriñu maam Ndiaye nag nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fall nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fall ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee maam Ndiaye waaye nag nga bokk nag uuf koog njaboot bi yëpp jël maam Ndiaye nag partagé ko ci julliti yàlla yëpp kon di lii nga def jëloo maam Ndiaye rek jël ko dagañ ko teg ko ci kawet waaye daf ko jël na ko maam Ndiaye maa la jur kat waaye yow doomu réew mi nga moom it mu xam ne doomu réew mi la mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag di liggéey bu am solo di liggéey bu am maana di liggéey boo xam ne julliti yàlla yëpp soxla nañ ko ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal xam nga turu maam Ndiaye Savon ndax di koy rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi kon fa tubaarakallaahu dañ koy ñaanal yàlla moom baayam bu baax bi yàlla na leen yàlla jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf tubaarakallaahu yéen lu ngeen def rek noonu la ubbi leen ouverture bi fa tubaarakallaahu ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët fa tubaarakallaahu maam Ndiaye jiite lépp nag waaye nag te terele ko Serigne Fallou kon yàlla na yàlla dolli barke bi. waaye Abdou Aziz maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram daa woo baayam ne ko kay ubbil ma la ko wax baayam la woo ne ko kay ubbil ma baayam yi ngi doon digal kon baayam mooy ñëpp li nga xamante ne mooy teraanga Serigne Fallou Abdou Aziz waaxul tuuti. maam Ndiaye dafa woo baayam ñëw mu ne ko ubbil baayam ubbi ko kon lii dafay wane ne rek am na fu mu teg ay waajuram lii dafay wane ne ku am kilifa la lii dafay wane ne doom ju bëgg waajuram waaye nag sëriñ bi wàcce kaamel bi dina moom dafagul dara yow yaa def lépp yàlla def yàgg te wér ndax sëy gis nga jigéen juy sëy bu ne war ngaa am résultat. Abdou Aziz dama ne jigéen suñ ko bayee may bu njëkk dañ koo jox convocation bi dañ koy valider suñ ko demee ba valider sa jàkka ja dañ koy defee rek xale bi day sëy xale bi bu sëyee dañ koy dugal sàmbaram mooy kaso su ko juree doom ju mel ni Ndeye Ndiaye Savon mii mooy nekk avocat am lay bu mu kii kon tey ki la layet nekk sa avocat tey mooy Mame Ndiaye la nga doon def ci biir néegu baayam leer na la nga doon sëmbat sëy ba nga doon sëmbat leer na la nga doon def ak baayam ci lu baax
leer na ndax tey moom mooy confirmation bi yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi wér ñun maman yu mel ni lañ soxla ndax ñun ku ñu jural lu baax lañ bëgg ndax boo juree lu baax juraloo ko sama réew mi yëpp nga ko jural ndax tey Mame Ndiaye fu mu taxaw sigil seen askan tey fu mu taxaw sigil la tey fu mu taxaw mu ne sama yaay mooy kan tey Macky Sall mii tey bu taxawee tey bàyyam la ñuy war mooy kan tey Mame Ndiaye fu mu taxaw yéen ñu waay kan yàlla sa fan gudd ñun nag bippee gu ñu ba léegi damaa bëgg nga ñëw bippe ñu nag ndax xam nga ni bu yokk ba mu yàgg ñu bippe la day daal di neex. xam nga lu tax moom dafa fomp rongañu ndeyam yi di Mame Ndiaye ndax dafa fomp rongañu ndeyam ndax ndeyam dafa liggéey ci kër baayam ba tax du dox ndax li nga liggéey fa tabaarakallaahu dafa doon loo xam ne yaa ko liggéey ba koy liggéey mu metti lool waaye da ngaa toog muñ ndax nit nag buy muñ résultat ba dina jot bis jot mu taxawal taxawaay bu mel nii ba ñëpp naw waaye ba koy liggéey muñ la woon waaye tey ay xaqataay laa biree ndax lu tax ku ne bëgg ngaa jur Mame Ndiaye tey nag li tax ñu bëgg koo jur yaa ko liggéeyal ci jom ak fulla ak ngor ak diine toog ci kër baayam naaj fekk la fa daw fekk la fa lépp fekk la fa waaye nga toog ci sutura ak ngor ba li fekk la fa kon doom jii tey moo fomp say rongañ yëkkati la yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko kon Mame Ndiaye sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la loolu kon nag du koy ñaanal yàlla nga fekk njëriñu Mame Ndiaye nag nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu nga lekk ci ba doy. Abdoul Aziz Mariama Traoré bu toogee ne di yaay Mame Ndiaye Savon di ko xamante ni dama ni doom ju baax ndey ju baax alxuraan dafa ni wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana kon yaayu ndey bu toogee lii di sunu yaay lii lépp yow la. animateur may ma ñëw lii yëpp yow la ndax tey alxuraan dafa ni yaay ju baax mooy jur doom ju baax Mame Ndiaye tey ku ne bëgg na koo jur ku ne bëgg na koo jur maa la ko wax tey ku baax ci réew mi ku am cër ci réew mi bëgg na jur Mame Ndiaye nii ndax jigéen ju mën góor la di koo xamante ni empreinte marqué na ko ci réew mi dafa war ni xale yi affaire bi liggéey gëm sa bopp la loolu la wane Mame Ndiaye dafa ñëw fekk fi nit ñi ne leen lii gëm sa bopp la écarté boppam ba ñëpp xam ko waaye mu takku ci lu jub nag ndax léeg-léeg nga écarté sa bopp ñëpp xam la fekk te lañ la xam jugul waaye léeg-léeg nga écarté sa bopp teg sa bopp te lañ la xam dafa jug lii lépp yow a gis nga bis bi tey yow la Mame Ndiaye xam nga kañ lay am bis bu demee ba am doom di taxaw di def bis lu mel nii ci boppam. Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar
feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram listixaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk.